أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسول ربه وآله من بعده وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli, mbokki taalibi seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye moo leen di nuyu di leen ziara di ñaanal sunu kilifay diine yi di ci jiital ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem kilifay diine yëpp, suñ borom mottali seen yéene ñu ànd ñoom liggéey bu lislaam bi. noo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di dikkaat rek ci niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci addiinu nasiha. ñu dikkaat rek ci wàllu miraas, war a wax ci ñi nga xam ne ñooy donn ak ñi nga xam ne duñ donn, waxee ñi donn ci góor ak ñi nga xam ne ñooy donn ci jigéen ñi. waaye balaa loolu rek ñu indi rek xam ne xam-xamu miraas dañuy wax ne mooy xam-xam bi ñuy njëkk a yëkkati ci kaw suuf, mooy bi njëkk a raaf, ndax day xam-xam boobu xam ñu néew ñoo koy sonne, ñu néew ñoo koy jàng. ba tax na ba demee ca almatn rahbiya da nga naan bi annahu awalu ilmun yufqadu fil ardi xatta la yakaadu yujadu, mooy li ñuy njëkk a yëkkati ci kaw suuf ba daanaka rek fekkatuñ ko, xaw tudd duñ ko fekk ci kaw suuf. ci biir loolu nag yonte bi tagg ci Zayd, jox ko ngeen rëy ci koo xam ne jamono yi yonte bi moo ki gënoon a dégg li nga xam ne mooy miraas, ndax dafa xona afradukum Zaydu wa naahika biha, te ma nga tàmbalee ci waywa wa anna Zayda xussa la maxaala bi ma xabahu xaatamul risala min qawlihi min fadlihi munabbiha afradukum Zaydu wa naahika biha. mooy ki nga xam ne ci jamono saabi moo ci gën a dégg xam-xamu miraas, te yonent bi moo ko seedee loolu. kon gënee lu rëy am na ko, aw tagg wu rëy am na ko. ba tax na kon kenn ku nekk war na caa sonn. kon lii tax a doon nag, comme waxoon nañ jafe-jafe yi nga xam ne mi nga am ci miraas, yi nga xam ne ay njuumte la, ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi juddoo ci moom ci wàllu yu baree bari. yaakaar naa ku topp bind yi nga xam ne moo weesu da nga mën a xam jafe-jafe yooyu ak njuumte yi ci am ak xëccoo yi ci am. ñu war a ñëw tey nag ci bunt bi nga xam ne ñoom ñoo war a doon sabab yi nga xam ne ñoom la mooy ñett la. asbaabul miraasil wara salaasa kullu yufiidu rabbahu alwiraasa wa hiya nikaaxun wa walaaun wa nasab ma baadahunna lil mawaarisi sabab. ñett ñi mooy ñaari way dencante, borom kër ak soxnaam, ku ci jógee rek su moom da lay doon. kon loolu mooy tax ñu mën a donnante. ñaari way dencante sabab la ci ñu mën a donnante seen biir bu ñu bokkee diine, dana ko indi ci kanam. ñaare bi mooy wala un kilifteef, bu fekkee jamonoy jàmm di am ak ki nga yilif, su boobaa it bu fa jógee yaa koy donn, muy ñaar. ñette ba war nasab, mooy askan fi nga bokk. sa waajur mooy doom dana doon waajuram, waajur dana doon doomam. kon ñett yi képp ci lañuy doonne.
bu ñëwee na ci ñett yi nga xam ne day tax kenn du ci donn nga xam ne yii moom bu xasee am kenn du donn wa yamnahu saxsa min al miraasi waxidatan min ilali salaasa riqun wa qatlun wa ixtilaafu diin fafham fa laysa al shakku kal yaqin ñett yi bu amee benn bu ci amee rek dana tax nit ki du donn mooy jaam nit ki bu nekkee jaam moom ci ba jamonoy jaam di am moom du mën a donn jaam moom dañ koy donn waaye du donn ndax amul dara dañ ko moom moo tax ñaare bu mooy wala xattalu boo reyee nit ka rey dootu ko donn xam nga fële wax nañ la nikaax ñaari way dencante dañuy donn waaye bu ci kenn reyee morom ja ka du ko donnati wax nañ nasab lu mel ni waajur ak doom bu fekkee doom ji moo rey baayam dootu ko donn bu fekkee baay bi moo rey doom ba tey du ko donn bu doom ji rey baayam du ko donn wala yaay ja kon yii mooy tax mooy xit la joo xam ne waaye nag xamdu lay doon bu fekkee danga koo tay kon doo ko donn danañ andi te ku rey nit da ngay joxe diya su fekkee da koo tay moom du donn ci genn anam bu fekkee nag njuumte la du donn ci diya ja waaye dana donn ci alal ja ndax ku rey buñ la baalee ndax ku rey dañ la war rey moo tax kon ñu ne kon ba ci rek mooy xattalu rey ku rey du donn ba leen ñetteel nag mooy waxtilaafu diin wuutey diine bu fekkee da ngaa takk ab yahud wala nasaraan wala yéefar soobaa yéen ñaar kenn du ci donn morom ja kenn du ca donn morom ja bu yàlla defee da ngaa takk ab tubaab wala sax du tubaab waaye ab yéefar la moo xam ku ñuul la moo xam ku weex la moo xam ku xonq la kooku soo faatoo du la donn bu faatoo yi doo ko donn kooku mooy ñetteel ba kon ñett yi daal bu xasee am ci miraas duñu donn ab jaam du donn ku rey du donn ñaar ñu wuute diine duñu donnante kon loolu yi mooy yi nga xam ne mooy ñett yi ñu war a ñëw na ci ñi nga xam ne ñooy donn ci góor ñi nga xam ne ñooy donn ci góor fukk la ba demee ci téere yi fukk la waaye buñ ko firintee day dem ba fukk ak juróom waaye nañ indi yu njëkk yi rek moo tax ma ne wal waarisuuna min rijaali asra asmaa'uhum maarufatan mustahara wala mustahira al ibnu wabnu ibni mahma nazala wal abbu wal jaddu lahu wa in ala wal aqu min al ay jihaati kaana xad anzalallahu bihi qur'ana ila axiri ñu bañ a guddal ndax dañ koy waxaat ci wolof rek ba ca njëkk mooy doom kenn mënu ko tee doon day doon doom bu fa nekkul ñaareel ba koy doonal mooy doomi doom mooy sët bu góor bu doom ju góor jur moo tax wabnul ibni ab sew la nag mooy doom ju góor sët bu góor bu doom ju góor jur mooy ñaareel ba ñetteel ba mooy baay bu fa nekkul ñeenteel ba mooy maam mu góor xam nga ñeent ngoog ba ca tege mooy mbokk min ay jihaati mbokk nag dañ koy firinti mbokk mi nga bokkal ndey ak baay day doon mbokkal mi nga bokkal baay day doon mbokkal mi nga bokkal ndey day doon kon ma foofu ñett nga foofu kon ndax mbokk moom danga koy firi muy ñett mooy mbokkal mi nga bokkal ndey ak baay ak mbokk mi nga bokkal baay ak mbokk mi nga bokkal ndey ñoom ñëpp dañuy doon waaye danañ wax nañ koy donne du caagee ñëppay doon waaye ay étape la ba ca tege mooy wabnul aqi mooy doomi mbokk mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay bu fi nekkul doomam mooy doon wala mbokk mi nga xam ne yéen a bokk baay bu fi nekkul moom mooy doon ay mbokk mi nga bokkal ndey nag kooku doomam du doon kon mbokk mi nga xam ne daal muy yéen a bokk ndey ak baay doomam day doon mbokk mi nga bokkal baay doomam day doon ba ca tege mooy bu amul baay tëx sa baay bu ndaw day doon bu fi nekkul ba tey moom it ki nga xam ne wabnul ammi baayu doomu baay tëx day doon moom it
bàyyi tax mi bokk sa ndey sa bàyyi ndey ak bàyyi ak mi bokk moom bàyyi foofu ñaar la. ba ca tege mooy az-zawju mooy borom kër day doon. ba ca tege nag te mooy mujj al mu'tiqu mooy suul wala i ki goreel ab jaam bu jaam ba faatoo amul ak njaboot amul dara te kenn moomu ko suba moo koy doon. kon boo xoolee fukk ak juróom yooyu nag ñoom ñooy doon. ñu lim ko mooy doom, sët bu góor bu doom ju góor jur, baay muy ñett, maam mu góor muy ñeent, mbokk mi nga mbokkal ndey ak baay muy juróom, mbokk mi nga bokkal baay muy juróom benn, mbokkal mi nga bokk ndey muy juróom ñaar. doomu mbokk mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay day donn. doom mbokk mi nga xam ne yéen a bokk baay day donn. baay tax bi bokk sa baay ndey ak baay day donn. doomam ji bokk ak moom mi nga xam ne ñoo bokk sa baay ñu bokk baay rek day donn. ak mi nga xam ne doomam mi nga xam ne moo bokk sa baay ndey ak baay day donn. doomam ba tey ki nga xam ne moo sa baay ñu bokk baay day donn. ba ca tege mooy borom kër. ba ca tege mooy ki xewale ngor. boo ko xoolee day dem fukk ak juróom. kon fukk ak juróom yi ñooy donn ci li nga xam ne mooy miraas. nekku na ñoom ñëpp ñooy donnandoo ndax bu fi doom nekkee sët doom ju góor sët bu góor bu doom ju góor jur duutu donn ndax léegi baay doom ja ma fa nekk baay ma fa nekk. su fa baayam nekku nag lay doog a taxaw moom doog a noonu moo tax ñu naan sët bu góor bu doom ju góor jur daa fekk baayam nekku fa. loolu mooy benn ba. ba ca tege ne la maam day donn waaye maam bu fi baay nekkee maam du donn. baay mooy donn bu fa baay nekku nag maam mooy taxawaayu baay. mbokk dafay donn mbokk mu bokk ak ndey ak baay ak mbokk moo xam ne ñoo bokk baay ak mbokk mu bokk sa ak mbokk mu nga xam ne da ngeen bokk ndey. mbokk yooyu bu ñu fa nekkoon seeni doom ñooy taxaw jël seeni place muy mbokk mi nga xam ne mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay ak mbokk mi nga xam ne ñoo bokk baay waaye mbokk mi bokkal ndey nag du doon foofu. ba ca tege mooy baay tax baay bu ndaw bi bokk sa baay ndey ak baay ak ki bokk moom baay. boo fa nekkul doomam mooy wabnul ammi doom joo xam ne baay tax a ko jur ñu bokk sa baay ndey ak baay ak ki bokk baay day doon. ba ca tege mooy borom kër kenn mënu koo tee doon. ba ca tege mooy ki nga xéwale ngor. kon daal ci gàttal yii mooy yi nga xam ne ñoom ñooy doon ci góor ñi. kon ñu taxawlu foofu incha allah ñëw ci xaaju ñaareel bi doo ko ñëw ci jigéen ñi. kon daal ñii mooy ñi nga xam ne ñooy doon ci aji dem ji bu faatoo te nekk fii ñoo ko war a doon incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.